bay daal moolu zone yi nga xam ne ñooy doon locomotive bu développement Sénégal. bay sàmm napp defar nit ñi jàppale nit ñi jàngale nit ñi faj nit ñi jox leen ñu liggéey. bay dunde bay dundal bay jëriñoo man ne réew mi dem kanam. ala fonno ko min mbawi wadde so wona min kalfini on monsieur Amadou Tall min kalfini on Amadou Tall nangoɗon min mo son nanguimo on nangui dañcayi on koɗon mbela monsieur Amadou Tall ndemamo kala koɗon mbela monsieur Halif Sall on commence jelama noon so tawi neɗɗo dañi ko way dani no foti yettude Allah saabu haal pulaar en mbima noon noddude yimɓe saɗani sadi ko noddude noote so tawi noon a noddama a nootama woto ƴeew yimɓe ƴeewa hoore ma par ce que neɗɗo kañum fewnata hoore muɗum on saaha so woodi umri yimɓe keeda caggal muɗum alhamdulillahi rabbil alamin Allah noon Youssouf Mbow ko amin jarata par ce que sa yi min darima ɗo amin kalda yimɓe kuccira yamen mais ko saabu ma tagui ɗum so tawi min jiyanamo min mbira min nanta Halif Sall malla min jihata Halif Sall mais kono ma wood ganduɗa hama to min jettida e Halif Sall alhamdulillahi rabbil alamin noon ko woni ɗon ko yo Allah junɗum ha juura ene gasa wonde oɗo toro so darimo haala hasmi wawa haalde mi darat mi haala par ce que hakkude amen wona hande fuɗɗi koko hunde ɓoyde wona ñalawma hande o rek darmi hakkude amen mais min dayɗa hakkude amen guila hanki hande an noon Youssouf Mbow ka neɗɗo moƴƴo par ce que a jaggimo guine université Dakar ha ñallal ngal hande ngal oɗon kalda ala ko saabi ɗum noon so wona saabu cihlagal e yidde saabu kala ko ardi neɗɗo ko yidde heedata yeeso kañum heedata caggal so woodi ko lombi hakkude mon noon yo faam ko onon mbawi reglude ɗum minen min ganda Halifa Sall min ganda Amadou Soukandou min gandi ko haaɓi an comme adresse kadi woni Youssouf Mbow saabu sa yi min joguima cuusal darare ɗo ko an holli min lawol so hollani min lawol hande ma dañ komin kaali ma dañ komin deƴƴi hande noon so tawi min darimi kaali ko hunde fonde wonde ganduɗa hoorema dañcannaɓe sukay mawɗo debbo e gorko foof ene daari ene fatma mais ko yidde wattordema e yitte siftordema e nder ko kalata malla eko mbiɗa eko mbaɗanɗa min ko hande noon alhamdulillahi rabbil Allah joomum wona Amadou Tall tan yonta ko dañcannaɓe fof jonta so tawi won wonɓe caggal wuuro malla wonɓe nder wuuro hande fof ne tawtata jonde nde par ce que hewɓe nan ɗacci haajuji mumen e programme mumen ala ko tagui ɗum so wona sababu nduɗo fittandu eyyi so tawi noon haala haalama ene gasa wonde heeɗiɓe ma paam ko haalte ko min noon mi wona haaliyanke mi wona politicien c'est la première fois hande darade public ene haala wona yidde mi haalde noon wona wawde mi haalde ko saabu waɗi sababu kadi eɗen jetta Allah eɗen jetta nden jaari saabu wona neɗɗo ganduɗa hoorema jibini weddi alhamdulillahi mawɗo gallo kadi jarama kadi sababu umɓe bagalle ɓe kadi jarama hunde foof noon ko saabu waɗi sababu an noon Youssouf Mbow
min ngala yeeso min ngala caggal ko an andi min Khalifa Sall joni noon amina caggal Allah caggal ma amina caggal Allah ganduɗa hoorema caggal Khalifa Sall onon arɓe ɗo ɓe sukay moɗo onon fof on mbiyama on jarama no feewi par ce que mbaɗɗon ɗo ko hunde nde weeɓani won ummiɓe Agnam won ummiɓe comme adresse Nabbaji won ummiɓe ko wona ɗum ko wona ɗum ko wona ɗum heewi saabu neɗɗo so wiyata deƴƴo ko poɗɗa haalde tan ene gasa wonde a felat hoorema par ce que a poɗɗo haalde Amadou noon alhamdulillahi rabbil alamin joomum mbiɗa ñaagui Allah kadi yo Allah jundu ko woni ɗon ko ha ɓuura ɗo to ɓuuri ɗo enen fof ko jiɗɗen ko kadi yo Allah tawri en hen nde tawno seeɗa Allah ko barke woodi neɗɗo ko wawi fuddade ko Allah jokkiri heddi ko wassalam ko tawrode Samba Ngayri jamman tawra Samba Ngayri jamman jeje holle ɓurde felle nanga kuure coɗɗi jaɓɓe jaɓirde naɗo billal bilan guimere bago wasɗaki Ngayri so tawi noon eɗen mbi en kaala en daƴata so mbiyen kaala kadi en gaynata ɗum noon Khalifa Sall amin mbima bisimilla ma mi wona nano wolof no fewi ko pular kalami labbe cel wassalam on beltana wono foof assalamu aleykum on bandiraɓe dencernaaɓe mi salmini moni kala inde mum e yettode mum mi wi on onon arɓe ɗoɓe mi wi on bisimilla moon o tawɗon ɗo ko Moussé Amadou Tall tawɗon ɗo ko Moussé Amadou Tall Amadou noon ko Amadou momin jawaki Amadou momin kutaki ko Amadou baɗɗo hunde waɗi hen hunde Amadou ko sadi hande ko Amadou ne jogui ɗum Amadou ne jogui neeɗi Amadou ne jogui teddugal Amadou ne jogui yurmede Amadou naɗo ɓay galleji ne salmina mawɓe ene juuro ɗumen ene portan ɗumen koyɗe mumen ko jogui itta rokka ɗumen ko ala salmina ɗumen ɗum noon ko neeɗi ɗum noon ko teddugal waɗi ɗum an Khalifa Sall min mbima kalifma Allah Amadou ko haaloɓe pular mbi ko noon so lingu yeeri karo yeetu Allah yetta lawƴo way maayo neɗɗo wawa ngabbude lekki hayaɓe lekkona ngabbude neɗɗo hayaɓe neɗɗo ɗum noon sababu o ko gorko baylam kuccodirmi ɗo o mi wimo Mbo Demba mi wi on bisimilla mon onon foof. Assalamu alaikum monsieur le président bisimilla bisimilla en fait aussi madame Gardini aussi bisimilla bisimilla ka baax bi ci fekk dañu nak yalla fa wax après dina traduire en plat Je parle au nom de tous les jeunes du village et aussi au nom de tous les jeunes du Sénégal même. Fi nga demee yow ba jël si yoon bopp pour war a mën a opposé wu daa am loo gis loo xamante ci dëkk bi wala ci pays bi ci biir bopp laay wax sax loo xamante ni doy la am na lu manqué lu bëree bëri su ma fi toogee tamit war a wax suñu problème fii ci dëkk bi wala ci Sénégal fii la ñuy fanaan yow xam nga ñu ne aussi xam nañ ci loolu nag on est derrière vous on est derrière Amadou Tall ça fu mu wootee dina ñëw incha allah def luñu suñu kétt lay kattan bu soobee yàlla dafa am lu manqué loo xamante ni carrément ci dëkk bi loo xamante ni carrément ñun je peux dire que depuis 2009 man moom damay naan que depuis 2009 ba tey laa commencé xam lan mooy politique même bu dee as tuut régime yi fi jot a jaar yëpp de ñun jeunesse bi gisuñu suñu bopp amaana nag avec yow incha allah moo am changement bu soobee yàlla parce que boo xool fii diggante chômeur moo fi nekk ak sans emploi ak koo xamante ne tamit yaa ma gën a xam waaw ci loolu nag ñu ngi leen ñaan yow incha allah yàlla ko yàlla def nga jël réew mi boo jëlee réew mi incha allah nga gëstu xale yi bu baax a baax parce que ça à chaque fois saa ñuy wax fii nii que ne bon soi-disant dañuy naan que ne nañu financé maire yi nañu financé pay waa loolu c'est normal mais xale yi tamit ci lañ bokk nga xëy amoo liggéey wala nga xëy gisoo loo xamante ni carrément loo war a xoolee sa kanam la doy na waar yow it incha allahu rabbi te xam nañ tamit yàlla dina la jox réew mi bu soobee yàlla waaye yow it bu yàlla joxee réew mi gëstul xale yi bu baax a baax gëstul xale yi bu baax a baax parce que dañuy naan tout le temps dañuy naan que ne jeunesse mooy avenir réew mi bu fekkente ne nag que ne jeunesse mooy avenir jeunesse kenn defaru ko yoonam avant moo àgg ci avenir bi bu àggee foofu kan mooy defar réew mi su boobaa loolu mooy waxin léegi nag ci diggante bi nag bàyyi ñu xel bu baax a baax ñun tamit dinañ bàyyi xel bu soobee yàlla incha allah. fo indimo yettode mum e min kam min nanta ɗemgal wolof mi wawa haalde min komi kawmum Amadou min e Amadou mi rewe yimmu Amadou alay saago noon so tawi Amadou dañi oɗo ñalawma min denday mum ko ñalawma mawnuɗo e amen no fewi an Moussé Khalifa Sall e nder ganduɗa en famille talɓe foof en wima bisimilla e nder famille talɓe ujiɓeɓe fof ne mbima bisimilla e nder famille babaɓe kadi wima bisimilla emi caggal Allah emi caggal ma hande keɓɗa ko jiɗɗa ko foof emin belti kadi e garal ma ngal ɗo no fewi wona seeɗa
e ɗum mawni amen mimma bisimilla allahumma salli a jarama kalko sall assalamu aleykum bandiraɓe min calmini on onon foof min juurima on min beltima e garal moon min moy mon bisimilla ɗo ko wuuro moon bo deggullol mane fils sen dekkela denga voilà bisimilla moon Amadou ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo juulɗo neɗɗo tedduɗo sen jeeyi ko woni ɗo ko fo ari ɗo caggal Allah e nelaɗo mum ko sabu makko waɗi ɗum sabu yimɓeɓe a yahata mabɓe guila dañani mabɓe haaju sa daña mabɓe haaju sa noddiɓe tan on saaha ɓe jawnoto ɓe gara kono sa woppi yimɓe tan a ala e munen haaju ñande wonde sa dañe munen haaju a jaggano ɗumen ñande dañƴa haaju nde sa noddiɓe ɓe gartama kono wadde onon on jii Amadou ko daññode yimɓeɓe haaju guila ɓooyi mi wasi junnade on banggue min beltima e garal moon par ce que won wiyannoɓe nder wuuro to on garta Amadou wawa addude ɗo Halifa Sall joni noon kam cikkumi ko woni Halifa walla donc o addi ɗo Halifa wona min beltima hen no feewi e garal ma min mbima tan no oto wini yo Allah hokke jogade leydi ndi min mbiyatma tan ko yo Allah hokke jogade leydi ndi par ce que min ɗamini ɗum inchallah mais son joguima nde ha paari minen min mbiyani yon ballu min haydara mais Amadou gadduɗo on ɗo mbatte makko haqqille ƴeewon ko kokkuɗomo par ce que kanko mo janggi janggude ne weeɓi wallude so wonino comme ni minen ni kono yimɓe ni tan a ala ko ballirɗa ɗumen kono kanko mo janggi son jiiɗi hokkudem place tan on kokkamo place son kokkimo ministre e min jiɗi dañde 3e ministre min jiiɗi on noon wona koye junngo ma assalamu aleykum wa rahmatullah anama kelle ɓe dañcalinaɓe salamu aleykum salamu aleykum dañcalinaɓe salamu aleykum dañcalinaɓe dañcalinaɓe on calminama ko dañcalinaɓe on calminama mi salmini mon onon dañcalinaɓe mi salmini mon e teddugal ngal mi salmini mon e jaɓɓugol ngal mi salmini mon e neɗɗagu mon mi salmini mon e darde mon mi salmini mon e pellital mon mi salmini mon surtout e ko gonnuɗon yimɓe gongiranke dañcali min beltima min beltima min beltinima Allah mi arino ɗo ma won hande lebbi tati mi arino ɗo e oɗo galle nde garmi ɗo gonnomi wadde préparé ko garal oɗo gorko garɗo ɗo hande woni Halifa Ababacar Sall nde garmi ɗo mbimi minde somi yaade makko ko jiimi e makko ko onon dañcalinaɓe ma jiyon ɗum e makko gandon so tawi eɗen jiiɗi leydi men yalta e caɗele leydi men yalta e musibaji mo gonden leydi men gasna e funti il faut pawen neɗɗo dañɗo ko tubaki wiyata valeur ko Halifa Ababacar Sall ene jogui valeur uji so neɗɗo wona dimo wawa ardade so neɗɗo wona dimo wawa ardade so neɗɗo wona gongiyanke wawa ardade so neɗɗo wona neɗɗo bawɗo woppude hakkille nimago wawa ardade ɗum ɗon foof saɗa lima aɗa wawi tawde ɗum e président Halifa Ababacar Sall wona kanko tan noon ari omo ardi e debbo jontaɗo gonɗo sehil makko nanguɗo te ko Allah tan addani ɗum nangude o wiyete ko Soham El Wardini Soham Wardini ne Halifa Sall woppi maire Dakar ko kanko wonti maire de Dakar kala to fuutanke wonno somi addinimo o ittini fuutankoɓe gueɗal oɗo debbo jooɗiɗo ɗo
ko debbo moƴƴo ko debbo tedduɗo ko debbo jontaɗo mais surtout ko debbo bawɗo yidde omo ardi e maire Grand Yoff maire Grand Yoff noon wona e cukagu waɗata neɗɗo kellifaɗo aɗa famda duuɓi gona kellifaɗo omo famɗi duuɓi kono ko kellifaɗo so neɗɗo naati Grand Yoff ene andi oɗo gorko ko liggotoɗo so Khalifa Ababacar Sall ardi e maire gonnoɗo Padoua kañumne son yiito jooɗi ɗo gandon ko neɗɗo tellinɗo hoore mum woppata chaise ara jooɗo less sa yi ay andata oɗo o meeɗi wonde maire ay ɓeɗon yimɓe saɗa yino rimɓe ko ɓeɗon goni yimɓe rimɓe bandiraɓe hande de e nder Fouta wonko dilli ɗo te ko dilli e nder Fouta ko balɗe 5 mo Khalifa Ababacar Sall wondata men e nder Fouta ma kollen jogiiɓe ɓe e oɗo diwan bonnuɓe ɗum ha boni ma kollen ɓe natti jogade ɗo ma kollen ɓe natti jogade ɗo pouvoir sabu laamu ko Allah tottirta kono nguɗon laamu mo Allah tottirno tetti majji e juuɗe mabɓe hande ko nangue Khalifa Ababacar Sall haaloɓe Pulaar noon mbi so nangue neɗɗo darima kala jeɗaɗo wonata kay less nangue ngue hande nangue men koko yeeɗa te inchallah ma dañen ɗum bandiraɓe sabu waɗi sababu oɗo Amadou Tall kanko e Souleymane Gadjigo jaɓɓiɓe men ɗo e nder Dancali oɗo Amadou ne gandanmomi ko élève hande o woni enseignant ko entre jangguinowo professeur e élève mum kamɓe gari ɗo hande e nder Dancali jaɓɓi futur président de la république woni Khalifa Ababacar Sall Amadou ka tinniɗo mo yi jaɓɓiɓe min garage guilay mawɓe guilay sagataɓe guilay babiraɓe guilay yummiraɓe guilay mamiraɓe kamɓe fof seɓe gari ɓe ndewi caggal ma wona duuɓi wona barke ko needi rokkuma ɗum ɗo Amadou aɗa nehiɗo ene weeli yidde mi haalino ɗum ɗo mi haalta ɗum ɗo so tawi jaɓɓal ma a woppani Amadou toppaɗen ɗo ene woɗɗi so tawi jaɓɓal ngal a woppani toppaɗen ɗo ene woɗɗi oɗo Khalifa Ababacar Sall sa woppani jaɓɓel ma to jaɓɓuɗa ɗo a ruttitaki hen caggal a yaadi e pellital kala ko jiɗɗa e ndiɗo leydi en dañat ɗum ɗon bandiraɓe min de région Matam mi wawa haalde te mi yettani ummiɓe nabbaji siwol te mboɗo yiiɗi onon fof poppo noon kam gummiɓe nabbaji siwol nabbaji woni lasli men ko nabbaji min dawi min gari Dancali min tawi ɗo aussi famille nabbaji naaɓe mboɗo waɗa hen profite mboɗo salmina denɗam mo nafata Mamoudou Yero Guissé mboɗo salmina denɗam mo nafata Mamoudou Yero Guissé nabbaji naaɓe on jarama Wuddour naaɓe on jarama Seedo Abbas naaɓe on jarama Kanel naaɓe on jarama Lobali naaɓe on jarama Hontorɓe naaɓe on jarama min yenni won ummiɓe ha Ndendori won ummiɓe ha Horkodiéré ɓe gari ɗo tawtade hande terade Khalifa Ababacar Sall Seydi Sall min mbima bisimilla ma e nder Fouta minen e ma to min jaɓɓi jaɓɓa to jaɓɓuɗa min jaɓɓi inchallah ha Allah rokka men victoire min limata saabu paɗen joni ko Wourossogui so en jettima Wourossogui ma mbawen limde mais kala suka to woni kala debbo to woni kala mawɗo to woni
kala mamiraɗo to woni kala sagata to gonɗa hankadin kulol gasi kulol alana men foti hulde komo desnuɗen leydi men duuɓi 12 eɓe bonni leydi ndi ko kamɓe poti hulde hande école aji men boni hôpital ji men boni guese men boni aynaɓe men jahli ɓeɗon hande kamɓe poti hulde te bandiraɓe kamɓe fof ma kollenɓe gila boynaji mi yejjitani Amadou Mbow gorko mo boynaji gila boynaji e kala to neɗɗo wawi wonde ma daroɗen ɗon kalden e fuutankoɓe kolliten se en pelliti ko enen mbawi ɗettude leydi ndi ɗon président Khalifa Ababacar Sall ñooñu naan la bisimilla je vais en profiter pour faire une traduction générale di ñuy wax ñëpp quintessence bi ñooñu naan la bisimilla ci biir Fuuta bisimilla ci Matam am na ñu foogoon que ñaari nit mënuñ ko dajale ci biir Fuuta bi am na ñoo xam ni seen làmmiñ lañu yor jàpp ni Fuuta c'est le titre foncier de quelqu'un boo xam ni pendant 12 ans dañ ko dénk réew mi mu yàq ko am na ñu yaakaaroon opposant bu ñëw fii ci biir kër maa ci biir néeg lañ lay dalal 17 heures la ñu toog di la xaar ci tali bi te lii ma wóor ba wóor mooy xale yii taxaw amul benn dërëm boo xam ne jox nañ leen ko pour que ñoom ñu ñëw teeru la xale yii ñëw amul benn dërëm boo xam ne jox nañ leen ko pour que ñu ñëw teeru la fii mag ñii toog nii tey amul benn dërëm boo xam ne jox nañ leen ko pour que ñu ñëw teeru la lenn moo leen fi indi mooy ñoom ñëpp dañoo jaaxle parce que soo demee ci hôpitalu Fuuta bi nga xam ni moom moo gën a rëy ci Fuuta muy hôpital Ourossogui hôpital bee gën a feebar malade yi ne ci biir hôpital ba du faj hôpital Fuuta Ourossogui hôpital bee gën a feebar ñi feebar nekk ci biir hôpital bi suñuy école suñuy doom ci biir classe yi ñuy jàngee man visité naa ko ci benn village benn classe 5 table banc moo fa nekk 5 table banc moo fa nekk 5 table banc woni e nder classe o ñup Amadou mi jàngalekat la 5 table ñoo nekk ci biir classe bi 5 table xale yi njëkk a ñëw ñoom ñooy toog ci table ñi des ñëpp ci suuf la ñuy toog te ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite réew mi suñuy ñëw di seet si waa Fuuta pour nax leen 68 4x4 la ñu rangale barki démb 68 4x4 yi ñu rangale barki démb 4x4 bu ne lu mu lakk ci essence équipé na benn salle de classe en table banc xaalis boobu ñuy pasaree di ko yàq moom moo tax ñu ñëwaat sensibiliser waa Fuuta ne leen nañu fomp suñuy rongoñ man Youssouf Mbow su ma àndee ak coordonnateur u Kanel ànd ak coordonnateur Ranérou nekk coordonnateur Matam ñu ne Khalifa Sall yow la c'est parce que daa am lu ñu gis ci yow jàpp nañ ni ci éducation yow yaay l'homme de la solution ci santé tu es l'homme de la solution chômage endémique bi nga xam ni moom la waa Fuuta di dund tu es l'homme de la solution les femmes yi ma interpellé à chaque fois que may dem dans les villages ñoom ñu am benn problème muy financement bi leen di permettre ñu mën a régler seeni problème monsieur le maire yow yaay solution bi loolu moo tax par ma voix Fuuta nee na la bisimilla Fuuta nee na la bisimilla bisimilla tey bisimilla suba bisimilla samedi bisimilla dimanche bisimilla lundi bisimilla mardi bisimilla mercredi bisimilla président Khalifa Ababacar Sall bisimilla bandiraɓe mi gasna a jarama monsieur le président ma daanel mani monsieur le président pendant une semaine ak yow dinañu sillonner Fouta kër gi ñëw naa fi 3 mois à l'avance au mois d'août may préparer sa venue mbooloo bi ma fi accueillir à l'époque mbooloo bi moom moo yokk parce que dama la mës a dégg
nga wax loo xam ni daf maa yee ci li philosophie di wax un long sommeil dogmatique dañ na politique yow mal xiyaama yam lu nit liggéeyul doo ko fa fekk amul benn dëkk boo xam ne ñun responsable Matam teguñu fi suñuy tànk bi ma xëyee suba nga ni da ngay ñëw aw ma benn sikki sàkk ci dëkk bii soo fi ñëwee di nga fekk mbooloo mii di la accueillir parce que dañ fi jiitu béy ko wax ko duggal ko ci xol yi duggal ko ci xol yi moo tax on a eu aucun problème pour réunir des parrainages amul kenn s'il te plaît min ngas ni benn parrainage boo xam ne ni que am nañu problème pour récolter ay parrainage Amadou Diotane pour récolter ay parrainage loolu moo tax monsieur le maire monsieur le président de la république madame le maire sa délégation bi nga àndal ñoom Ndago ñoom grand Dia chargé de la communication Mame Mariam bi nga xam ni pour la première fois maa ngi koy gis Ousseynou Sy ak say garde du corps ak yéen ñëpp su ma limee juum maa ngi leen di wax bismillah ci Fouta pendant 6 jours dinañ leen won sans vous cacher rien les réalités du Fouta dinañ dem Kanel dinañ dem Matam dinañ wax ak béykat yi dinañ wax ak sàmmkat yi dinañ wax ak nappkat yi dinañ wax ak les jeunes dinañ wax ak les ouvriers di nga entrer en contact avec le peuple profond du Fouta nga déglu leen ñu wax la li nga leen di wax li ma wóor ba wóor mooy dina leen doy monsieur le président gëm nañ la démb balaa tey di ñëw monsieur le président xam nañ lan yow yaay kan monsieur le président xam nañ ngor gi ne ci yow te incha allah suñu jógee fii Ourossogui lañ jëm foofu aussi am na un deuxième accueil ñu mën fa yeggalewaat suñu waxtaan parce que l'agenda est extrêmement chargé ɗum wonno haala ka bandiraɓe poɓɓe koye mon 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 par ce que onon dariɓe ɗo ɓe fof kon jambareɓe poɓɓe koye mon on jarama min beltima Amadou Tall yo Allah jurnu balde ma yo Allah jurnu balde ma on jarama assalamu aleykum mbooloo bokki Fouta ñu ngi leen di nuyu bala jafuɗon o wi enen fof en darata ɗeƴen enen fof darɗen ɗeƴen par ce que min fadi on ɗo guila 16 heures haaje guila 17 heures baɗen safe merci salaamaaleykum mbooloo mi waaleykum salam maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam yomo salminene goto fof inde mum e yettode mum bokki Fouta yo salmini enen kadi fuutankoɓe ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi o wiyeɓe jetta allah so fewi o juule nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam di leen di wax ni bég nañu trop tey o wi vraiment ɓe beltima no fewi ɓe beltima no fewi dama ne Youssou Mbow o wi noon o Youssouf Mbow Amadou Tall monsieur Amadou Tall ak yéen ñi ñu teeru ñëpp o wi heddiɓe womiroɓe fof maa ngi leen di gërëm di leen sant o wi o salmini on o juurima on di leen wax ni bég nañu o wi vraiment ɓe beltima bi ma dellu suwe fii Fouta o wi no ariɗo e Fouta de parce que nag Fouta xam naa ko o wi omo andi Fouta fii yàgg naa fee ñëw o ɓoyi arde ɗo e Fouta département bi yëpp xam naa ko ba Matam doon département avant muy doon région o wi omo andi département o fof haade mum wonde région seen benn doom moo fi dellu si o wi ko ɓinguel moɗon artiɗo ha hande pour waxtaan ak yéen li nga xam ne moo ñu amal solo o wi kadi pour arde kadi haaldude meɗen ko ganduɗa ɗum ɗo mooy defaraat suñu dëkk o wi fewnude leydi men fexe ba xale yi wadde ha sukaɓe ɓe fexe ba jigéen ñi e rewɓe ɓe fexe ba góor ñi worɓe ɓe e rewɓe ɓe ak mag ñi e mawɓe ɓe ku nekk gis sa bopp ci réew mi goto foof yeehe hoore mum e leydi ndi ma ne Youssou Mbow o wi noon Youssouf Mbow merci o jarama bravo bravo fo a jarama nous sommes fiers de toi vraiment def na fi liggéey bu mag vraiment waɗi liggéey mo ganduɗa hoorema ko liggéey parce que bi muy ñëw o wi no ari de am na ay camarades yu fi nekkoon o wi ene waɗi yimɓe makko sigilama bonnoɗo mais dafa ñëw dynamiser loolu lépp o yimɓe gari ɗo tan pour wadde dynamiser affaire oɗon boole ñëpp wadde boole rendinde yimɓe ɓe ñi ma fi fekk tey surtout ɓe o tawi ɗo hande ñoom directeur ak jànq ji o wi directeur e onde dama kontaan trop o yo weltima no fewi tey nag dañu ñëw
o yimɓe gari o hannde pour waxtaan ak yéen pour haaldude meɗen parce que réew mi moo ñu soxal o wi leydi ndi sohli en nan la ñu mën a liggéey réew mi moo ñu soxal holno mbawɗen ha liggoɗon e leydi ndi muy Matam woni Matam muy Podor woni Podor su fekkee dañu war a wax Fuuta o wi so fekki su fekkee dañuy wax Fuuta so tawi en mbi Fuuta dama ne région la boo xam ne ko région mo ngannduɗaa dafa waroon doon locomotive ci développement Sénégal ene foti waɗde locomotive e waɗe développé on e nder Sénégal donc Fuuta jooni noon Fuuta noon am na ay nit yu baax yu xam seen bopp yu mën seen bopp yu bëgg a liggéey ene waɗi yimɓe moƴƴuɓe andi ko komumen jiɓɓe liggéey am na ndox ene waɗi ndiyam am na suuf ene waɗi leydi am na phosphate ene waɗi phosphate lu tax nit ñi mënuñu jeex seen bopp ci li fi ne o wi holko tagi yimɓe mbawa yiide koye mumen loolu mooy waxtaan bi o wi ko ɗum woni haala ka daañu dem ci kër yi yimɓe ɓe jaha e daañu galle dem ci néeg yi naata e galle dañuy dem waxtaan ak nit ñi haalde e yimɓe ɓe parce que li ñu amal solo o wi ko ɓuri wadde solo ko du ñëw ni lii la ñuy def o wi ɓe garta ɓe ko ni fuɗɗan wadde mais yéen ñi dëkk fii o wi anon noon wonɓe ɗo kenn jaaɓeɗoɓe gënu leen xam lan mooy seeni problème onon ɓuri andude hol probléme moɗon suñu leen laajee lan mooy problème yi so namdama hol probléme o daañu waxtaanee ak yéen solution yi men jewtide holno mbawɗen fodde trouver solution parce que solution yi o wi solution si yéen lay jógee koye moɗon ummoto ci yéen yéen a koy defal seen bopp meɗen ummoto kadi ko enen toon ma ne Fuuta mënul am ndox am phosphate am ay jeunes ba pare di pauvre o wi ko tagi Fuuta